ñi waxoni tam ne alquran tari xëñu ci dulab shara lakum min din ma wasabinu walisi awana ilakum wasana ibrahim musa wa isa an aqimu din wa la tatafarqu shariha mi juroomi defi nga def ci ben rakat mo la doon jangal mom mutule la tabil sunnatullahi salaka din luqayim sunnatu bobu sa bay mata day ko tuddé sunna si rasulullah sunna si yalla sunna si rasulullah du ben kawal tax du len sunna bi moy terelinam ken dako soppi la tabil sunnatullahi terelini yalla ken dako soppi xam nga luñu mësa def dañ ñew ne ma ci iskolo lété la tu ok mais dafa am do fofu ray ben nit ciorina kur ci dekk bi baax ci man ma nga tok mané ngeen nek la démé ñe do bi ci isku bi la nekko ñe luñu def mais ben waye la ñew fekk mu tok fi dal tok mu xexam mo baré ko mané askay ma nit ñi bakaruñ ñu ne ma ban bakkar mané ñu nga wax rek né door bi dafa lutax mu ray ko lutax mu ray ko bra bala ko dédé day fayu mi ne fayu mané waaw lutax dalalu xalé ni xalé isku mana toñé té masul door kenté ay at mo fa bëkk yi ñew mu ray ko comme ngeen lu xew légui anamu ñu ne ma ngor gu yobu nañ ko ba ne ko duñ ko tek droit té dootul tilim dootul lek lu nakari té bu fébaré ñu fajj ko ñu do ak ay ñu rebuñ ko fajé ba mbir ñu tek ko dama ne ko dédé mom ci tek droit la fayo ci wali ko kenn dootu ko tek droit bu ñew bu déxé jéxal la bare ma hatte dina ma li yentel mo ci dafa tok ci tegg di ngi da jamu yalla ben way ñew gare fasam ne mu ngi sangu sangu ba pare baye fi mbus mo xale dinar yu bele fi ne dem dak yalla ñew na ci yoonu fay la ne mo sa ngay xol leer borom fas ñew na dereet wacc ne mu ngi sangu dis mbus bi dimi ko dinar bare mu war fasam dem ak mom mo sa ngay xol fi tuuti keneen ñew de sangu keneen leewon xay bi delu ci xam nga ñom ñet la ki mo sangu wul jël la xay bi dem keneen nga ñëw la sa mu yëbul ne kenn ñëwoon na fi ki reel le woon ñëw na da jël si xaalisam ñëw fekk waa ji sa mu ne ko ala suma xaal kooku ne ko jëlu ko mu ne moo ko jël xeex ak moom ba ko Moussa ne ah yàlla ki jëlu ko yàlla ko Moussa noppil dama atte ba bu seet maa ngi atte si ba di waay doo ko mën a xam Moussa ne ko ah mu ne ko gis nga ki yóbbu xaalis bi moom mii dafa jël loon bàyyam xaalis mu toll noonu ma fay ko fay naa ko dem na du ko gis mu ne ko ah ki mu jëwñeeku mu ne ko dafa rayoon bàyyam moom it mu wëññeeku moo tax moom mooy ñu yóbbu mu andi ko mu andi fa xaalis bocci ko fi que la jël wàllam ma delloo siaat ko mu fekk fi ki rayoon bàyyam rey na ko Moussa dama doon àtte léegi nag looy wax amat léeg-léeg xam sàcc bu dul feeñ léeg-léeg ko xam ku rey nit te doo ko gis xam nga li ci mbedd mi rek laa laa waxtaanal de lu tax da nga fekk mbaam moo xam ne am na juróoli mbaam mi am mii mbaam amul fas wi am na juróoli bii fas amul nag wi ñu takkal ko juróoli lu mu ci dox te alquran waxoon na ko de noonu boo sàccee bu yomal kaana yu taw yu ko bu yomal kaana yu taw yu ko ndax la ko lonkal ci baat fóoroo ma ñu xam ne sàcc baa ngi ama tout déroute na jàng beneen aaya parce que nit ñi foog nga am looy wax lu xare dañ cee mën a teg seen bër léegi kii day firi alquran xam ku daanu fii cetteen ñu ne jinee ko jàpp ñëw sëriñ bi ñaanal ko sëriñ bi mbind saabara jox ko léa sala moom koy bu neex yàlla toog te yaa ngi doon firiyal delu alquran ne la ay yow kat mën a xamoon ma xamagul alquran alasina yakuluna riba la yaqumu ila kama yaqumu alasina yataqabatul seytan min masi salik min masi salik yaa ngay firi alquran de waa ji daanu si sa kanam nga jàng aaya bi te mënoo koo xam xamagul alquran alquran ne la ki nga xam ne dafa lekk riba su ma fayu ci moom day tëbb bécciku mel ni ku seytaane jàpp ndég lam laaloon yataqabatul seytan min masi salik ndég lam laaloon kon soo déggoon alquran xam ne kii riba ko jàpp doo ci sonn xam nga ku ca mandara ki mën a ñaan yàlla jégal ko bàgga saaxul si seen benn bi ngeen xam def na ko génn jumaay sere kunda am ku daanu cet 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 saaxu ñëw rek teg boppam ci loxo bi ba si kanam waa ji ne bëret jóg toog ne ko yow nit ñi waru saamoon rek mu daw ñëw jaariwul atelier ci man la jaar si la ndoon fekk boppam ne ma sëñ bi man di dama xawati ma ne ko lu xew ma ne ma dafa am ku daanu léegi ci buntu jumaay sere kunda ji ma teg suma loxo ci boppam bi ba ci kanam mu jóg ma ne ko déedee tegoo ko noppi da nga ne yàlla jéggalal kii Bakar gën defoon mu ne ma billahi loolu laa wax ma ne ko yàlla baal na ko ba tax mu jóg
dama dootu mako defati dama ko adé bo dañé wala kum bëgg wéral loko def dafa bëggon waji wér motax mu daanu ci sa kanam nga def lo xam la yow duwo ci dara manako manon nga def tuddu jog bo defé mu jog rek yalla mo arrêté ligue fayu yalla nak buy fayu motax way la tele sunu la sal kene do xey ma taw ci suratu qaf deg na ko yadi ila alhaq wa ila tariqin mustaqim bay motar so jile batu tariqa tabin nain rabi tuandrel yabi ten qaf bi tuandrel tabi 5 la soko jile jilel ñetti ak ak temere girom ñett soko taye metri mu xem ak bi tariqa ñetti ak mo tariqa de xew fa 324 mo nga fa fek 324 tariqatu 324 ñetti ak 324 kon bo foggé ni yow rété dafa ci tiaxam lañ né yow ya dof alquran bi mané yahdi ila alhaq daf la yobbu ci deug sarah lakum amul aq la tamisun len les la tamisun la zalika ñu xew amul aq bi rek am aq yadi ila alhaq ngana a wana wila tariq almustaqim ko xamne dem nga ba ag ci deug c'est pas ci ko yoon wujub rek nga ko tek doto jall ma wax la ci benen kontal haraf ya ñaar fukki haraf ak juroom la do tolok ñaar fukki yonent ak juroom yu ñewul ci alquran kon bokul ak benen aya ñi wax na tariq amul ci alquran waxu ñu deug tariq am bi ni mbollem la ko dalé ci ahmad rafai abdou qadir badawi ngami ba ak ci nakala doomu cheikh tidiane ñoo ba ci mam seigne touba tariqa yop ak yeneen xam nga lum do fa astaghfirullah la ilaha illa salatu al nabi mo dañ amé yoru ñene xamul leneen leneen loy liggey yalla wi abdou assida bakay ci maroc dem na ci kabru gaay laaj nañ ko ne ko salatu al nabi ndax yalla daf ko delo dem mu ne su fekke doon nañ ko forcer salatu al nabi forcer la pour yalla nangu ko duko delo yentibi ci musara fi kulli fannin ci ñeen fukki salatu al nabi ci bennel ba def ne ko xamne ya nga wax ne salatu al nabi nga bañ bo julle yalla ko nangu bo xore du ko nangu bo haje du ko nangu bo gene asaka mu delo la ko yentibi ko wax salatu al wasalam tere ba ngam na ñu bëgg haye legi nit ñi salatu al nabi fuñ leen jëme fan ma ñëwaat tariqa salatu al nabi du lu yoon ci di santane demal ci surtu ahsab bi nga demé ci surtu ahsab ne la sina skola nakala ya sama skola la sikran kasir ya ya la sina amu skola la sikran kasir xam nga lu ci def ko ne whatsapp yu bokkar no asim kon yow ci yaan bi buñ la waxé tontu la amu lu fula wa sabbi bukra moy sabbalal yalla bi nga julle fajar ba jant bi fek asila moy bi nga julle takusan ba jant bi so fugi na wir da benen bi xam nga ci islam bi nakala shukru juma lu ko andi mako laj ci masri munema ñi def coup d'état ñi dem ci bari jambour ñi sacc ji li do re ci takusan ba timis passé ci lañu def plan bi ci lañu def pexé yob ba mat ñu di saro bëggu digi jot ñu dem mané quoi mune ma cheikh bagn djobotam bok ci mu sampal len sikrul juma ci waxtu bobu ngeen woron def plan yow buñu def pexé yow do ko fekke yaangi tuddu yalla kon legi nak la legi su fekke ne yow bugu la tariqa forcé wuñ la ci yaada la o tayem la bokko la bahal way nak nek ko def xamul ci lu ne wala ci tiaxal na ne dede alquran ne bim baye fi parce que bokku rasul mu ne ku wala si yusli halikum wa malaikatu li yukhrijukum min asulmati lil ruwa kad bil mu'minin rahima huwa bi ba ci rahima xam nga jata arab la ne ñi nañ de nañ tey li fu rahima ak ha huwa juro be def gala fo jurom la du allah lillahi la kon salatu nabi muhammad momul ko yalla ko won bokkom dalel nak ci fi jëm ci inala fukki aya ak ñaar nga fa fekk muy fukki ara fi la ilaha illa ñaar tariqa bi di nga hage yent bi alquran bi ne muhammad inna la wa malaikatu yusallu nabi yalla waxul ken julli ga ko fa continuer dogut inna la wa malaikatu yusallu nabi yalla ak malaaka bi ñu ngi julli ci yent bi yalla malaaka ma ngi julli ci yent yusrul baad bi mu daari xol ak dañ continuer de julli dogut taxawul batay ñu ngi ci
li ci teggu moy ya ayu alisina amuno yen ñi gëm yalla sallallahu alayhi wa sallam talima yow bo julli wut bokku la ci amuno xam ndax sa muslimin nga deug la am de muslimin nak julli nak ay étape la muslimin nak fi musliman fi mu'minan fi mutaqunan fi way mu'minan fi muslim moy ku jimbal bopam yalla te ragal yalla andul ci bal fiir alquran toddo ci arabiya rasulullah qulu aslamna wala ma yadkhul iman fi qulubihim waxal na ci bul na and gay wa gem yalla fiir nekul ci xol legi nak bi nga deme ci ngay dem te dem ba ag ci mu'min yalla jabono bu yowo julit de wax ak mom tem soxal ko mu'min la ko tude mu taxu ci mu'min bobu de dem ba gem lim gem dem ba ag ci nakala ragal yalla nako gaay fi taxwa da do ragal yalla bu ngeen dem seen jakkay ka da ragal len yalla su ngeen fa demé dajé mom nak yalla di ko ragal dañ ko respecté lu mu santane nga def lu mu téré nga ba taxwa baat bi ci sal nga su ba seen mëna waqwa la hon fegu la hon itaqu ñu fexu ci lepp lu neexul yalla xamale yalla yeen mande ta muy am lu ko nakat ñu ci yonam so moy yalla duko wañi so defé lu bax duko yok kon yow la dimbalé dëdd bi mu la bind ci jëmi muhammad mom la bañ nga yak ko dëdd bi mu la bind ci jëmi muhammad mom ma bëggoon nga gor gor lu ba xamni ko sa jëm ma jim bindé muhammad ci la def fukki ala fi la ilaha illa ak ñaar ba bu set lasma usna juroom ñeen fu dela juroom ñeent ku gumba wu ba bu set nga gis ko ci sembal bet bi way do ko xamni diko motilité ne nga deku wul fu ne mu ci la jëm ji gënul la ben aya nga di ci alquran so na ci de na ci re lo wa ba bu ko alhamdullilah rabbil alamin ñu ngi sant yalla moy borom bindé bi du lon ngeen wax lima jaaxal xari ci dekk bi ku len mom han amna ku mom de ku mom xar mi diw ku mom nango gi diw ku mom keur gi diw ku mom bitik gi diw ku mom rew mi adama baro ku mom ndox mi nangam ku mom juma ji nangam kon lu yalla xam kay la ko mom naka da ko momé la di laj gisagu mo lu fi tagi ñu ne li yalla ko mom gis na ko so rewé makka sa masjid rasul nakala xam nga lutax bay wi wax ne mata sadio ko mom te yalla nek ci yow ci lol la ko momé pour teral la ci am am bi nek kim nek ci yow la ko momé motax ken momo fi dara lu mom ken lo yorit mo la ko jox lu ken yor moko jox lu nit ñak mo la ko kañ bul sik ken wax na ci suratul baqara ne suma liggey ka ci japp ko mom la neex kon su fekke toñu la dara kawul buñ demé sant la serigne mu mu liggey le duñ la mala japp waaw ligi nak bi ni alal daal baa ñu ne yalla mom arrahman arrahim bo fuute nañ faak mom parce que baatu rahman ñi ko wéddé ñi ko gëm ñepp boole na jox leen xiwal yonam ci ku ko bañ ba yow ku la bañ nga tégué ko rahim mu dencel ko comme ni président yi def invité ministre yi fokal ne gaay duñ fa dugg momin mu defal ko gaay ci rahim malik yawmidin mu ne bu kenn yaakar ne yowal qiyam kenn dara la fay ku dul man yalla xam nga tax kenn du mëna fay fu bankam bi ne fuñ ko tawax li nga liggéey fuñ ko dugal ku ko gardé do ko fay ba yomal qiyam bari la delo bi da nga bind kay itam te gam fi bo dugalé sa xay bi ci kay bi ci bank bi balam ko guéné bind kay directeur dina xam ñaata gaaw way bank yalla bi da nga dugal te kenn du xam ñaata gaaw te bu ko guéné dina fay kenn du ko xam mu tar man lu ne jangal na ko tok na la don de jaay